macha allah sang bi maa ngi lay nuyu lu bari maa ngi lay ziara maa ngi lay ñaanal yàlla mu defal ñu tawféex la xamal ne waaw loolu de d'accord nañ ci 100% mais nag xam nga soo xoolee mën a ànd ak sëriñ ci tariqa règlement yi ci rëdd moom loolu dana wuuteeg loolu tuuti mooy sëriñ bi moom sañ nga koo contesté ci li mu wax beeg duggoo waaye boo xasee ànd ak moom nag salabul iradati mooy am lépp lu mu wax ñaar rek mooy mën a am mooy nga xam ko dëggal ko wala nga ñàkk koo xam jébbalul ko ngi doo ca wax waaw na doo ca wax tooy na ngay noppi te loolu nag huwa aslam moo gën a mucc ndax ñaari mbir mooy yow taalibe bi ñàkk xam moo la booleeg sëriñ bi ku silmaxa nag dafay xaar ñu jiite ñu womat ko beneen bi mooy lala boole ak moom mooy mu jiitu nga topp ci kawam te ñoom seen charte daanaka mook charte Moussa ba dafay xaw a niroo ak Xadir fa in ittabaatani fala tasalni an cheyin xata urisa laka minhu dikran mu tax donc loolu mooy li nga xamante ne moom la ñuy bàyyi ci biti waaye ko xas ànd ak sëriñ loolu moom da ngay daal di gis ne loolu bokkul ci charte ya mooy adamul intiqaad kooku charte la ci musahabatu cheikhin te itam salabul iradati chartun fi musahabati cheikhin balaa ngay ñëw mën nga contester waaye nag soo xasee ba gis ne kii laa war a ànd ak moom dootoo daanaka da ngay gumba tax loo moo tax sax jiital xam-xam yi war a jiitu balaa ngay ànd ak sëriñ yu mag ñu bari loolu lañ taamoon ndax soo xasee ànd ak moom maanaam soo jiitalul li nga war a jiital mun na am doo xam kan nga war a ànd ak donc loolu rek la ñuy yokk ko naa ci wax ji ni ko sëriñ bi jubbante it loolu rafetlu nañ ko macha allah ala kulli xaal waaye nag donte lim nu buuna wax na loolu lu ñuy seetaat la parce que wali moom li mu wax ñu dogu ci bu fekkoonte ne day mënees na koo jàppee xusnu zannin konoon moom dana gën a rafet ci suma gis-gis man ndax lu wali yu wax ci wali yu lañ wax su fekkee nit ki seedal nañ ko ne moom wali yu yàlla la kon yàllaay méngoo ay mbiram ba wattu ko ci lu baree bari ci xata ba tax na kon ñoo waxoon ne wali yu yàlla lépp lu mu wax maanaam dogut ca ñu askanale ko rafet njortu bañ koo askanale weddi yàlla loolu daal man moo gën a jub pour man dëgg la nag wali yàlla kenn warta dogu ci ay waxam waaye dogu ci nag pour mu yóbbu nit ci kufru loolu day man suma xel mënu koo jàpp doon teele gis naa woy wi gisit li ci borom xam-xam yi wax daanaka dafay delluwaat ci maanaam rek loolu borom xam-xam wax na ko war nañ koo teg xoolaat ko ker bu jubeeg ñun rek ñu jàpp ci waaye daal ànd ak wali moom salabul irada faaw mu am su dee ci sunu tariqa yii salabul irada mënul ñàkk te salabul irada bu amee kon lépp lu mu wax nga ne dëgg la faaw mu daal di am baax na yàlla na yàlla defal ñu tawfeex boole ñu dimbale ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk mi ngi leen nuyu bu baax maa ngi jégalu la ma génnoon ma julli ji woon waaw sëñ bi dégg na sa ndéggat li léegi bu dee 8 minutes yi moom daanaka day confirmer li ma doon wax rek kàddu yi nag dafa am loo xam ne moom xaw naa ci wute yow bi ci njëkk mooy nga ne léegi dafa bokk ci ndax jàng nañ ko ci sifaat
yi nga xam ne nii ki nit ki war na ànd akub sëriñ mel ne masala comme ni ñu koy faral di mesere ne kal yedd kal mayti ala yedde mughassil nga xam ne fu la jëme ngay jëm loolu ci ginnaaw bu nit ki gëstoo ba xam sëriñ bi mu war a àndal te xam kon nee lu ko digal lu may lu ko yàlla digal du ko tere lu may lu ko yàlla tere kon sëñ bi jiyoog moom waaw ndax sax bu jiyoog moom léegi la muy def lañ xamul lu mu doon waaye loolu sëñ bi tekkiwut ci ne doo ko laaj de xam nga diingat ak laaj bokkuñu diingat ak laaj bokkuñu intiqaad moom dañ ko taarif mooy lan yaa istifham ci loo xam ne daf la réer sañ ko def ab sëriñ te lépp lu ñu def nañ koy roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam fàttalikul keroog yonent bi ñoom ñëpp xam nañ ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha yonent bi lépp lu mu wax dëgg la yàlla ndax yàlla ci boppam moo koy wa kulluhum bil mu'jizaati uyyidu wa xayruhum xitaamuhum muhammadu ñoom ñëpp yàlla leen dëgëral ci ay mu'jizaat ki gën ci ñoom mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu kon lépp lu mu wax dëgg la malgré que loolu lépp nag fàttalikul kon ndegam moom la ñuy laaj ne ci lu ñu ëmp keneen mu ta wax yonent bi keroog ca xare ba bañ wàccee ci barab boo xam ne baaxul pour ñoom lu ko saxaabi bi wax ndax wax yu la wala boog xalaat la gis nga ko de waaw bu dee maanaam daal mooy bu dee wax yu saman wa taa booy bu dee xalaat nag moom man sa laaj mu ne ko xalaat la mu ne ko fii baaxut dañ dem ba ca barab sàngam bale bi moo gën a baax stratégie pour guerre loolu kon ndegam loolu ko bind la buñ ciy jële ma wane ne ki ngay àndal tam leer la nañ ci ne kilifa guñ war a àndal la sañes na koo laaj ci lépp loo xam ne ni daf la ump ndax loolu sax mooy dindi am lënt ba doo am sikki sàkk ci moom waaye su weelim lënt ci moom rek man ngay fas loo xam ne ko fas kon maanaam jëmmi di xam nga diingat moom mooy li wérut waaw waaye nag loo xam ne daf la lënt ga laaj ko ba xam nan la ci jublu ba mu sax bu saxee ne lii wér na bu saxee ne lii wér na bu saxee ne lii wérut nga xam ne comme moom dafa am loo xam ne moom maanaam moom lu ñu tegal bu leeree nañi ci ne sa bopp ne lii wér na wala wérut moo fekk nag bu fekkee wérut na nga teg ko ne fekkee wér na nga jël waaw te jàpp naa ne kilifa gu mat kilifa gi nga àndal la muy def lépp dana ko teg ci cëslay yu leer ndax ñoom karamatul wali yi allah yaasiya lii karama ci wali mooy mu bañ a mooy yàlla waaw ndax ku baax ka doon na ko wax ne wa man ala gayril ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka képp ku la tegtal lu dul yàlla dawal jóge ci moom ngir dala bëgg réeral waaye nag wa man ala al ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatmain képp ku la tegtal yàlla boo jiyoog moom ci iblis nga jëm kon nag ki lay tegtal yàlla sa ñoo jiyoog moom ndax boo jiyoog moom lan ngay def waaw loolu mooy wax ji rek bu mooy benn point bu njëkk bi ci ne maanaam ñàkk ko di nget tekkiwul ne doo ko laaj lu leen da nga ko war a laaj mooy ubbi sa bopp boo jàkkaarloo moom amma nag loolu ibnu bu na nga wax ci baytu bi nga wane ne léegi yow daal gisoo ne xaj na kufru gi la war a wax waaw kufru de moom ulama yi daa am luñ ci wax de da nga di ñu naan kufrun doona kufrin wala ñu naan wala ñu ne laa yan bëri wala ñu naa fii kamalal iman waaw kufru bu du kufru gi nga xam dafay génne ci diine ci mën naa nekk mën na ko nekk la ndax kufru léeg-léeg maanaam boo xam ne lii ak kufru la maanaam itlaqu kalimatu kufrin la yaani annal mahkuma alayhi kafir déedéet maanaam ni lii ak kufru la tekkiwul ne ko wax ab yéefar la déedéet ndax dafa am yuy taxawaat yu ci kanamam yoo xam ne mooy sax ba nopp ñu door a wax ne képp yéefar la waaw kay ndax iqamatul hujja mënta ñàkk iqnaa mënta ñàkk ba sart ya daje ñu door a wax ci moom waaye kon buñ na nangam ji diw mi wax na waxi kufru tekkiwul ne ak kafir la déedéet loolu wax la waaye dañ koy leeral ne kon lii lu mu doon kon bu ibnu boon wax ne wa qat'uhu bima bihi al waliyu axbara kufrun mooy wane ne ab waliyu nekkul mu sharia bi mooy ki yàlla yebal waaw ki yàlla yebal nag kooku yàlla am ismatul waajiba moo ko am kaaraange gu mat sëkk ba def lu noonu ndax bu defee lu noonu mu ayam kooku nag lu mu wax lu ne noonu la ndax yàlla ko dëgër li moo gisaat waaye ab waliyu mën naa wax ne loo xam ne jombul aw lu yëg-yëg la ndegam ci yëg-yëg dañ ci toll bu yàgg weesu yëg-yëg boobu tekkat yi benn yëg-yëg loolu mën naa nekk jage na ko lu wax nga dogg ja waaw waaye nag nii ko sëñ bi jubante moom jàpp naa ne moo gën a neexat na waqat una bi ma bihi nabiyu axbara xatmun ak suhun nabi boobu moom moo gën a neex waaye daal baatu kufru gee moom du tegtale ne kii ko wax ku ne maanaam ab yëfar la waaye wax na waxi kufru ci misaal laa jubloo wax waaw maa ngi lay sant bu baax di la gërëm jërëjëf
salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sang bi waxe yartu maa ngi lay nuyu lu bari li nga wax day jombul dañ bokkul fu ñuy waxee wala bokkoon bokkuñ niñ déggee sëriñ bi nga xamante ne seet nga ko même dëppoog yow ci chariatu nga xas ànd ak moom jébbalu rek moo ca ware loolu de mooy suñu dégg-dégg dëgg la li nga wax nangul nañ la ko waxu waliyu la de wax bi nag ci kaw la atte waaye ci biir ñun lañ ca gëm mooy boo àndeek ñun fala tasalanni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikran sëriñ bi moom su defee loo xamante ne maanaaw bokkul ak yow sa xam-xam moom il faut que bés dana jot mu iftaala ci wax ju siiwa ngi ci waxi sufiyanke yi te man nag loolu dama ko gëm man qaala li cheikhihi lima laa yuflixu mooy képp koo xam ne wax na sëriñ pourquoi sëriñ bu mat sëriñ kooku laa yuftaxu maanaam defu am fatxu xam nga dikkuñ pour dëppoo ci lépp dañoo ñëw pour waxtaan ci li nga xamante ne nit ki ñëw na wax ko fan la ko teg sëriñ si wax nañu ne man qaal li cheikhihi lima laa yuflixu sëriñ da ngay contexte xool ba nga xamante ne gis nga ne kii moom mooy ko mat ki du wuuteeg shariatu zahiran du wuuteeg shariatu batinan xam na shariatu namp na xaqiqatu mate na ci côté bu ne xam na xaali doomu aadama yi bi nga xamante ne dafay niroog ne doomu aadama yi comme ndoxum biteel lañ mel ci ñoom te manu na am na ci masharibul awliya yi ndax ku ne xam na ne alkashfu xaqun te sëriñ bu mat sëriñ bi ma la budda an yukashaf alkashfu xaqun walakin chartu sixatihi wifaaqu sunnati lmunji min alshajini comme ne ko Seydi El Hadji Malick waxee sëriñ boobu nga xam ne xam na shariatu xam na aqiqatu am na kashfu xàmmee na xaali doomu aadama yi kooku kenn du ko ne lima Moussa yonent la xam na shariatu laaja ko yàqal sëriñam ba te moo defoon kat yonent ba waaye terewul dañ ko tëralal ay condition boo àndeek man fala tasalanni an shay'in hatta uhdisa laka minhu dhikran danga may bàyyi bu wax la ko jotee danaa la ko wax bu ko defee nag sëriñ boo xamante ne kay seet nga ko ba mu wóor la ne kii moom dootul wuuteeg shariatu ok bàyyi ko rek xam nga kon bu fekkente ne yaa ngi koy laaj fay mel ni nekkatoo néew te wakun ka mayyitin lañ la wax wakun ka mayyitin dawaaman tuxbir fa xataun li cheikhi aqwamu wa alyaqu min al muridi inda man aqal njumtey sëriñ moo gën a mën a defar dëggi taalibe parce que taalibe lam yor ba jàpp ne loolee mooy dëgg loola mun na am njumte nga ca lum seetluwut nga xamante ne bakkanam moo ko ca teg te kee moom trouvé na ko bu yàgg moom sëriñ bi problème bi kay newul foofu mooy problème bi ndax ki ñu topp mat na sëriñ wala matul sëriñ waaye ki nga xam ne mat na sëriñ kooku moom deesu ko laaj dara te loolu wax la joo xamante ne wax la ju siiw donc sëriñ ji nag dañuy wax ne li kulli maqaamin maqaal benn waykat ne li kulli maqaamin in darayta maqaaluhu maqaama bu nekk am na nuñ fay waxee ak nit mais fii bi saate tarbiya taali bi amul sañ-sañ pour laaj sëriñ lima ak kayfa mag jébbalu boppam rek mel nit néew rek néew moom du ne nii lañ may jàllarbe du ne fii lañ may teg néew buñ ko tegoon ci sawara sax du jàmbat doonte la keneen xam na ne lii wërta nekk sax waaye néew bi moom parce que néew la yëgu ci dara kon nag ku mel nit néew
normalement du laajte dara boo jébbaleegul sa bopp nag sañ nga contesté wa hakaza d'accord nañ laaj ci koo xamante ne jébbaloo ko sa bopp waaye ci koo xamante ne dafa jébbale boppam kooku moom la ci sëriñ sa wax rek lañ cay sukkandikoo wuute nag fii lañ ko fekk te it man a lenn lu ci nekk it nitu yàlla ko wax d'accord naa ci ne nit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko daan laaj waaye laaj nañ ko bés mu noppi te ne law qultu naam la wajaba wala mastataatum bu ma ne xoon waaw te mooy ca xajjatul wada ba ko waaje ne awa kullu amin ya rasulallah ma ndax bi at mu jot yonentu noppi mu laaj ko yonentu noppi ne law qultu naam la wajaba wala mastataatum bu ma ne xoon waaw rek dana war même bu ngeen ko mënut nga gis ne kon waaju loolu noppi moo gënoon te loolu bari na ci texte l'islam yi kon biir ga nga xamante ne moom nit ki dañ koy defaral bakkanam waxi noppi kon ñàkk foofu moom amut laaj baax na yàlla na yàlla boole ñu dimbale na yàlla defal ñu tawfiq salaamaaleykum wa rahmatullahi sëñ bi da ngaa jaawale cheikhu taalim ak cheikhu tarbiyati ak cheikhu tarxiya kenn du leen laaj cheikhu taalim nag dañ ko laaj donc foofu moom xam naa ne dañ buñ xeboo gàttal kon ne duñ fi mën a déggoo comme gis nañ qaida boo xamante ne dafa wax ne man qaala li cheikh yi li ma laa yuflihu abadan loolu il faut que maanaam mu dugg ci xelab suufi bi nga xamante ne dugul ci domaine taalim mais ci domaine tarbiya la ak ci domaine tarqiya foofu benn règlement boobu fi am wax nañ na dinaa la andil kenn ci ñi nga xamante ne ñoo wax loolu mu di Mawlana Cheikh Ibrahim ndax man mooy suma référence moom daf ne watlub murabbiyan xabiran nasihan kamila irfanan imaman salihan wutal sëriñ boo xamante ne murabbi lay doon xabir lay doo ku mat xam yàlla lay doo encore itam imam lay do ci mbir yi imam man kamulat alayhi ulum shariati wal haqiqa koo xamante ne am na kamalu irfan fi ilmi shariati am na kamalu irfan fi ilmi haqiqa kooku soo ko gisee te muy laayekatu biir nga xam ne pare na ci boppam defar na boppam ba noppi defar keneen a ko dese kooku soo ko gisee maliku nafsaka da nga koy moomale sa bopp falaa tudabbir amatul looy setantal kii nag ku wuuteeg moom ci ñun wax ji daanaka dootul sori parce que li mu wax moo ñu gën a doy wuute nag fi lañ ko fekk ñaara mën a xew mooy gawma li kii wax wala boog gis naa keneen koo xamante ne waxam moom a gën a doy bu ko defee ñu emale foofu wax ji waaye kii moom maliku nafsaka la wax falaa tudabbiri bul setantal wa kun ka mayitin melal ni ku faatu niñ ko jàllar bi moom noonu amul lum ciy discuter su fekkente ne nag dañoo jël maqaama cheikhu taalim ba ko wàccee maqaama tarbiya demeewul noonu kuy tarbiya dañuy rey bakkanam bu ko defee nag mun na am yoo xamante ne mubaaxaat la ci shariatu sax nag ñu tere la ko ngir yar sa bakkan mun na am yoo xam ne waru la woon ñu waral la ko ci sa kaw bu boobaa nag loolu tarbiya bi moo ko laaj parce que pour nga wuuteeg sa bakkan la loolu nag sëriñ bi moom xam na say sew-sew ak say gàkk-gàkk fam lay jaarale moo ko xam bu ñuy wax ci maanaam sëriñ danañ ko laaj lañ koy laaj booba bokkul ci domaine tarbiya loolu moom lay sa mooy mala budda nag mbirum suufiyanke il faut que mu am ci loo xamante ne loola moom ñëpp bokkuñ ci dégg-dégg bu ñëpp bokkoon dégg-dégg kon kay daanaka dañ mën a bokk benn sëriñ bokk benn tariq waaye déedéet il faut que maanaam nit dana gis koo xamante ne moo buural xaalam ginnaaw boo xamante ne nattu na shariatoom
nattu xaqiqatoom mu doy ko ci yaari wàll yi kooku nag su àndee kooku le du am amul lenn lu muy discuter na yàlla defal ñu tawfiq marhaban bikum salaamaaleykum wa